ami internet Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di jaajëfal Dieye Louga à la présentation tey nag ñi ngi fi nga xam ne mooy Guédiawaye précisément ak golf ñëw session ki nga xam ne mooy Père Ousmane tey nag gars yi comme li ma lay wax bu leen bind Père Ousmane suuf parce que da koy bañ ne léegi grand la dañ naan grand Ousmane grand Ousmane ñu bàyyi la nga nuyoo. Non, père là, Lucar. Hein? Je suis même grand-père, hein? Parce que, ouais, non. Mais je fay nuyo. Tout d'abord, ñu sant Yàlla. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu waajur yi nag di gërëm sama sëriñ Cheikh Bass Abdou Khader di ko jaar ki sëñ Muntaxa mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Touba ñun nag ay murit lañu wax dëgg yàlla di ay jullit donc dañuy nuyu jullit mooy asalaamaaleykum di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp nag kilifa aada yi di nuyu internautes yi nga xam ni ñooy suivre Grand Théâtre TV ah. donc tey amul takk tekkil sa daal. amul benn problème di la nuyu di kontaan ci ñëw bi nga ñëwaat fii parce que dajawoon nañu macha allah mu neexoon lool tey nag nga ñëw ànd ak soxna Jaara ñu di ko nuyu moom aussi vraiment ci caméra bi Yacine Jogma Ndiaye laa ko tuddee jigéen ju mën góor. Donc macha allah di nuyu waa site bi yëpp quoi vraiment. ci kaw loolu ginnaaw bi nuyoo waa site bi yëpp yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre am leen fu lay abonné foofu laay ñëwee ci kaw loolu dañuy dugg ci waxtaan mi tuuti parce que gëj nañ la gis mais ci ñàkk gisee boobu noonu amal yoo xam ne jot nga ko fi génne mu nekk ay live yoo xam ne génne nga ko gars yëpp a ngi koy tasaare ñu ngi koy dégg fu ne ci oto yi ci rajo yi ci bus yi foo munti dem gars yi ñu ngi koy tasaare loolu noonu lan la nu mu demee noonu ak li xam ne lu bees yi nga jot a seet parce que déjà 8 rek nga ci génne déjà na yeneen yu nekk ci ginnaaw yoo xam ne ay live yi nga téye la. des na yeneen 30 yu war a génn. grand 30 bëri na de. dama mer. mais ak Covid 19 bi nga meree ci noonu. waaw loolu ma gën a merloon nag parce que dañoo téye depuis 10 mois donc mu metti lool nag mais yàlla moom borom sutura la. Bon je disais xam nga Sénégal fokk ñu namm la coon daana ma ko wax. parce que dafa am ay temps chaque 6 mois wala chaque 1 an artistes yi di njëkkante ku di génnee gars yi di consommer rek doo am sax temps def un bon produit parce que un bon produit dañ koy préparer ah ci côté texte parole arrangement xam nga mélodie tout ça mais bu fekkee chaque année nga bëgg a génnee américains yi nga xam ne wala anglais yi les plus grandes stars defuñu loolu. donc da ngay gis ne ñuy génnee ay xoolal ku mel ne ay Stevie Wonder ay Lionel Richie xam nga ay Michael Jackson ndeysaan ñooñu ku ci nekk boo masaan génnee album dinañ ko consommer lu yàgg te ñoom ñooy staru monde bi ah ndeysaan bon peut-être Michael nekkatu fi mais ay Lionel ñu ngi fi Stevie Wonder Phil Collins xam nga ñooñu ñëpp dañuy jël parfois seen espace. Sorti album ay 4 ans lay jël 5 ans wala voire même peut-être ay 3 ans minimum parce que ñun africains dañu bëri nag côté boo xam ni dañ fa xaw a amateur quoi parce que un bon produit mën nañ ko consommer éternellement du gaaw a sàppi mais boo xoolee CD yi ni ñuy génnee pratiquement doo am sax temps wu déglu yow journaliste pour mën a def sa kii quoi. donc loolu moo tax man aussi wax dëgg yàlla amatuma lu may prouver nag dawatuma bay daanu bon place bi moom yàlla jox na ma ko xam naa aussi bëggoon naa sama doom ma njaay aussi bon am place moom it mën a bokk ci. mu am place boo xam dina mën a taxaw tam bokk ci course bi quoi te xëy na peut-être bu ñu bokkoon scène musicale donc mën na tardel affaire am tuuti parce que c'est normal bon maa ko njëkk ci affaire yi bon te wax dëgg yàlla man tamit am na ay jamono yoo xam ni dañ maa defaloon loolu donc il fallait que tamit ma xaw a reculer tuuti
mu placé wu ba ni mu nekkee Ousband ba ni mu génnee ay singalam tout ça ba ni mu beroo tout ça yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ni da koy jox mu mën a am place. Bon Dieu merci mi ngi def carrière am en solo man aussi maa ngi ak sama carrière donc léegi mi ngi koy ñafee waaw donc alhamdulilah. ci kaw loolu jot ngeen dégg li mu jot a wax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum live bi ak li nga xam ne moo jëm ci carrière doomu ci carrière am mais ci kaw loolu gis nañ ne comme li nga wax toog ngeen 10 mois yoo xam ne defoo leen benn activité ñu tënk leen nees tuuti bi ñu leen mayee jàmm ngeen commencé yër da ngeen dem ba dugal bopp rek ñu tilaat seen bopp ngeen génnaat. xam nga sax bu fekkoon dañu continuer waaye boo gisee ci biir wax bi nee naa la waaye sant yàlla parce que benn soirée kase laa fi tëgg mooy bi ñu mayee tuuti ñu xaw a noyyi muy soirée gaynde alhamdulilah parce que loolu moo indi tey jii ma mën a génne ay morceaux en esprit live dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla du liggéey bu ndaw quoi bon répété nañu fii la ñu répété macha allah sonn nañu mais macha allah gis nañu résultat ba deuxième soirée bi ñu ngi ko jàppoon le 16 passé mais malheureusement à 2 jours de l'événement bon arrêté bi génn bon ñu lëluwaat bon mu nekk loo xam ne moom yàlla rek moo ñuy suturaal waaye li grand Ismaël loo naan wax kuy woodoo làmmiñ ba noppee da ngay rafle ah dana war ci kaw noppi boobu gis nañ ne da ngeen programme woon benn marche le 23 ñu doon laaj ba xam dem nga ci wala bu jëwoon ci dem. non mu jëw ma dem parce que dama naroon a nekk sax ci ñi war a jiitu parce que bi ma jógee ci soirée le 2 bi dama entamé beneen date ak club gaynde muy le 16 ñëpp di ko préparer parce que sénégalais yi namoon nañ ko quand même ñu yokk suñuy répétition yokk suñu lépp suñuy publicité bàcc pataa ngi ne xam nga def ay publicité naay sal yëpp ah booy musiciens yi ñoom Thio ñoom Ousmane xam nga booy waa Ousband yëpp macha allah staff bi xam nga ñoom Mor Dior su ma limee sax damay juum ñoom ñëpp vraiment ñu gën a xarañ ci liggéey bi parce que bon bëggoon nañu sax lu gën a jàll que soirée 2 bi donc on a mis beaucoup d'argent nag répétition rek ay frais la waaw waxuma la nag nga def say publicité def say démarche xam nga loolu na nga def ko musiciens yi gën a sawar ah nga def say parrainage def say marrainage ñëpp di ko waajal ñi demuloon ci soirée bi koo gis mu naa man li ma rëccu mooy li ma ñëwul parce que jour de semaine loon aussi c'était pas évident mais nag gars yi pare woon nañ pour fekk deuxième soirée bi ñëpp di ko laaj non nga def sa lépp non ñun la nag doo ko fi defee ah mu metti loolu noonu lañ ko dundee waaye ñu gëm ni toujours après la pluie c'est le beau temps waaw ñu gëm yàlla rek te xam ni lii day jeex luy jeex la quoi. ci biir loolu day jeex mais gis nañ ne jox nañ leen ay nampaay mais ci biir nampaay boobu y a certains acteurs culturels yoo xam ne nanguñu nampaay ils préfèrent état bàyyi leen ñu tëgg te instant bi déjà décembre bi jeex na ba pare loolu noo ko gisee. mais loolu mooy dëgg xam nga sax ndàmpaay bokk buñ koy wax day fekk ndàmpaay loolu am lu mu la jariñ imagineel ñu ne président joxe na 3 milliards benn waykat bu mel ni Mapenda Seck par exemple nga xam def na presque 40 ans de carrière bëgg a ñëw yem ak benn waykat boo xam ni Mandiaye Seck la mi ngi door a commencé xam nga ku nekk ñaata nga am 126 500 ci ku toog 9 mois
mais kooku du sax du sax équivalent wu 15000 par mois te bu fekkee dañu bëgg a toppandoo wala ñuy roy ci les grandes puissances les pays développés ñooñu seen côté culture dañ ko assuré ba nga xam ne bu ñëwoon artistes yi toog leen parce que feebar bi dañ koy traité te amaguñu solution lii la ñu gisagul mais ñooñu fekk na d'abord ñooñu ñi ngi dundee art seen art mi ngi leen di dundal mais tel n'est pas le cas avec les pays africains ñun dañoo nekk un pays sous-développé ba pare culture dafa mel ni que il est temps que ñu jël un homme de culture ñu jox ko ministère de la culture parce que culture mënul ñàkk ci dëkk nous man damay gis ni on ne prend pas pour des travailleurs quelque part duñ foog ñun dañuy fo d'accord liggéey bi liggéeyu fo la. ci kaw loolu dañ leen ko yàgg a wax lu ñu wax ñu ne artistes yi dañuy fo rek defuñu dal te yéen a leen di bëgge. non mais artiste mais loolu wax bu yàqu la liggéey bi ñuy liggéeyu fo la football fo la basket fo la lamb fo la rugby ak discipline sportive boo gis fo la mais ça paye liggéeyu fo musique mais attends artistes yi dañu yor ay kër yor ay jabar yor ay doom ñii di fay luyaas ñii di joxe dépense te dépense ñëpp a koy joxe ñii yor ndey ak baay yor ay sœur yor ay jarbaat di leen dundal waaw jëlal exemple ku mel ni Youssou Ndour moom doy na référence parce que il a créé des emplois ubbi na RFM ubbi na TFM ubbi na l'Observateur ubbi na ay maisons de production macha allah il fait travailler beaucoup de gens fan lan moo ko may amul beneen métier musique la am le monde avance léegi kooku am na yeneen ñoo xam ne ñi ngi suivre exemple boobu am nañ beneen ambition bu ëpp li Youssou Ndour def kon donc ñun ay liggéeykat lañ dañu war a respecter comme un fonctionnaire. ci kaw loolu gis nañ ne nampaay yi nga xam ne jox nañ ko yow d'une part yow accepté woo loolu tu préfères da ngay préférer nga ñu tijji leen ngeen liggéey. mais moo gën nit ki li koy doy moo koy liggéeyal boppam mais du luñ koy jox parce que 3 milliards ñu am ko ne 126 500 léegi 2 milliards 500 xanaa 80 000 la ñuy am. ci kaw 80 millions dañ koy dajee foofu gis nañ ne li nga xam ne parce que li ñu des temps bëriwul gis nañ ne li mooy par rapport ak nouvelle génération bi coow. mois de décembre mooy mois bi nga xam ne moo gën a riche en événement ñu tere ñu ko te pourtant feebar bi day xanaa kon bëccëg day dox bëccëg day nelaw guddi mu génn xanaa mais élèves yi ñu ngi jàngi bu fekkee dañuy daw yow da ngay dem sa doom bu fekkee loolu la ñuy bañ sa doom mën na dem école ñëw wàllu la ko marché yi ñu ngi bougé oto yi ñu ngi bougé ñu ngi julli ci jumaa yi li ñu doon bañ mais nañu waxante dëgg affaire vraiment on ne peut pas comprendre kenn mënu ko expliquer pourquoi nous les artistes. foofu dañ koy téye pourquoi ñoom artistes yi ñu téye leen loolu yéen tamit bu nekkee d'accord ngeen ci wala d'accord leen ci def leen ko ci commentaire yi parce que c'est important ñu soutenir ñi nga xam ne ñooy artistes yi parce que tamit ñun si jëm boppam sonn nañ tëj bi ñu tëj arrangé wu ñu te dañoo war a liggéey dañoo war a bàyyi ñu liggéey dañoo war a bàyyi ñu tëgg parce que am na artistes yoo xam ne fi mu toll nii daa génne nañ leen seen i kër am na artistes yoo xam ne fi mu toll nii toogatuñu seen kër parce que ñu ngi daw di wuti dépense loolu nekk na affaire boo xam ne affaire bu métti la. sëy yu bëri tas na est-ce que xam nga loolu non am na jigéen ñoo xam ni mënuñu muñ métit grand li nga xam ne doy na waar de. non dama lay wax dëgg gis nga 10 mois nga yor jigéen si sa biir kër nga waroon koy jox dépense chaque jour même bu dee milliardaire la mu dem ba bu añee du reer bu reeree du ndekki mënatu la dem xew ndax amatoo loo ko jox waaw bu fekkee da nga daje jigéen boo xam ne mënul muñ mais problème day am te ñëpp mënuñu ko mais nag am na jigéen ñoo xam ne jaay nañ seeni or
liggéey nañu beneen liggéey ñëw def ci kër gi parce que xam nañ ni seen waay liggéeyul mais du ñëpp a mën loolu. je parle dans le bon sens noonu mu amee ci góor noonu lay amee ci jigéen am na góor ñoo xam ne mënuñu muñ duñu muñal jigéen dañu bëgg rek jigéen boo xam da ngay ñëw parfaite te loolu amul fenn nul n'est parfait te lépp ginnaaw yàlla Covid 19 yi moo ko fi indi tas na sëy yi ñi doon waaj ñi amoon projet de mariage di waaj a takk doon yaakaar ajaat nañ ko ba kañ. te du tout le temps ngay la mot mariage di am nit mën na dugg ci dara ba pare dañ ne booy def lu baax gaawal nga def ko balaa ci seytaane dugg mën nga am projet de mariage nga wax ak sa fiancé ngeen war a def mariage affaire bi ñëw liggéeyatoo amatoo sa doole bareetul nga reculer qu'est-ce qui nous dit que ni dans 3 ou 6 mois doo changer avis. doo dem xooligaat keneen. wala nga non mën nga sax bañ a xooli keneen loolu de mën na nekk mais sa doole tu n'as plus confiance en toi xam nga confiance parfois da ngay am confiance mais parfois tu perds confiance c'est humain.